asalaamaaleykum mbokk ñi teelu ci Saabal TV ajjuma ñaari fani koor atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ajjuma ñaar fukk ak ñeenti fani mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett yemook juróom ñaar fukk ak ñaari fani noor Saabal xëy na bind ci xëtam mu njëkk li gën a fes ci xibaar yëngu gi am ci politique taxawaayu Sénégal ñooy ñaawlu jàppuk jaay doole gi am ci réew mi teg ci woote ak bennoo ngir jàmmaarloo ak Macky Sall li ko dalee fukk ak juróom benni fani mars ba léegi bisu booyub Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ba léegi jàpp gaa ngi gën a yokku jëm ci waa Pastef di bëgg ma réew yi kilifa yu bari ñoom rawatina ñi jiite gox-goxaan yi ñenn ci ñoom jàpp nañu leen benn ñu toppee leen danga woote ak fippu wala danga ŋàññi lenn ci wànqaasi nguur gi mbirum docteur Babacar Niang kuréelu fajkat yi booloo nañu ngir aar méccam faj kuréel gii di SEMES ak SYNPES ak CCR ak ACAPES def nañu bennoo ngir jàmmaarloo tuddi gàllankoor gi ci méccam faj ci Sénégal kuréel yooyu ngi artu waa réew mi bitim réew di ñaawlu jaay doole gi yëgul ñuy amal ci seen naataango yi jàpp gi ñu jàpp Babacar Sarr moo ngi ci toppekat bu njaareem yóbbu na leen ca ndungu sin li ñu leen di toppee bokk na ci saaga ak faat bakkan jaare ko ci xarala yi ci tëjug Babacar Sarr mbootaay gi di SEMES ak CUSEMS xaatim nañu ab palang ngir génnee leen ci lu gaaw ci loolu mooy li gën a fes ci xibaar yi ci kàddu gi Dame Diop Satou Ba ci xarala gi Xaadim Bamba Daaru feggo ak Abdul Akim Dia ci lootaabe gi ngeen jëf ki teelu gi ci Saabal TV ni ki ni ñu ko waxee woon rek ci bopp xibaar yi mbirum docteur Niang kuréelu fajkat yi booloo nañu ngir aar méccam faj kuréelu SEMES SYNPES CCR ak ACAPES def nañu benn ngir jàmmaarloo la ñuy tuddee gàllankoor méccam faj ci Sénégal kuréel yooyu ngi artu waa réew mi ak bitim réew di ñaawlu jaay doole gi ñu yëngal ñuy amal ci seen naataangoo yi ñu teewlu ci Abdoul Ahad Mbaye yaari fan a ngi ni docteur Babacar Niang waa yoon woolu ko indi nañ ko ci Ndakaar ci anam gu doy waar docteur Niang diglu nañ ko laataa ñu koy téye lii lépp ci ay wax yoo nga xam ni ñu bëri ci nit ñi umpuleen nañu ko la yokkatam yi koy taxaw jébbal nañu way ndaro yi ki nga xam ne moo tax ñu téye ko ak jaaxle ci la kuréeli paj mi waxee seetlu nañu ci lu weesu jiñ nañu càmmuk Sénégal lépp lu jot seen naataango bi yokku ci ñi ñoo ngi fedd li suñu njàppale ci docteur Babacar Niang ak ay liggéeykatam jàpp ni ay tuuma rek la ci sunu wàll ñun kuréelu paj mi SEMEPS SEMES noo ngi yeesalaat ci mbirum yoonal aar liggéeykat yi wér gi yaram yi ngir dakkal noteel jëme ci ñoom saa su ne noo ngi ñaawlu ci mbir moomu ñàkk sàmmonte ak sutura lu ñutu bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi te ñenn ci way këri taskati xibaar yi fësal ko jëmale ko ci lu ñutu ci seen naataango ki doon jokkoo ak yéen seen mbokk seen xarit Abdoul Ahad Mbaye ngir Saabal. jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Mbaye jàpp gi ñu jàpp Babacar Sarr moo ngi ci toppekat bu njaareem yóbbu nañu leen ndungu sin li ñu leen di toppee bokk na ci saaga ak faat bakkan jaare ko ci xarala yi ñu teelu ci sëriñ Saaliwu Njaay jàpp gi ñu jàpp Babacar Sarr moo ngi ci kii di toppekat bu njaareem yóbbu nañu leen ci ndungu sin bokk na ci li ñu leen di toppe ay saaga ak faat bakkan jaarale ko ci xarala yi ci tëju kii di Babacar Sarr mbootaay gii di SYNPES ak CUSEMS xaatim nañu ab pelang ngiru génnam daar jàpp gu jaarul yoon gi ñu jàpp Babacar Sarr ak ñenn ci dongo yu SYNPES ak CUSEMS jël nañu dogal ngir amal ab selanglu ajuma ñaar fukk ak ñeenti fan ci weeru mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ab dibra yàgg ci bu juróom ñeenti waxtu jotee gaawu ñaar fukk ak juróomi fan ci weeru mars atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett bokk na ci li ñuy sàkk ci mbooleem kuy jàngalekat te nekk ci gox bu Mbàkke mu dikk ànd ak ñoom ci loolu ñu xaatim ngir seenu péexte bu nu sukkandikoo ci këru xibaar gii di Seneweb ci pàttali kii di ki yoroon jokkale gu Pastef ca Touba ñoo ngi koy toppee ginnaaw kii di Moustapha Messere di kilifa ci parti Rewmi mu nekkoon seen natango Baye Saliou Ndiaye ngir Saabal. jërëjëf sëriñ Saliou Ndiaye boroom wooru gàlle yëngu gi am ci politique taxawaayu Sénégal ñooy ñaawlu jàppug jaay doole gi am ci réew mi teg ci di woote ak bennoo ngir jàmmaarloo ak Macky Sall sëriñ Maodo Ndaw
li ko dalee fukk ak juróom benn fani mars di bésu buyub Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ba léegi jàpp gaa ngay yokk jëme ci waa Pastef yi di ma bëgg réew yi kilifa yu bare bari ci ñoom teg nañu leeni yoxoo rawatina ñi jiite gox-goxaan yi ñenn ci ñoom jàpp nañu leen benn ñi toppee la ne danga woote kuk fipp wala danga ŋàññi lenn ci wànqaasi nguur gi. kii di Barthélémy Dias moom mi ngi woo Macky Sall ngir mu tànn demin wu rafet teg ci di ñaawlu jàpp gu bari gi ñuy jàpp te jëme ko ci genn wet képp ngir jaamarloog li nga xam ne moo jur yëngu politique gi lang gi di taxawu Sénégal te Khalifa Ababacar Sall jiite ko ñoom nag ñu ngi ñaawlu jàpp gu singili gi nga xam ne mi ngi wéy di am ba léegi teg ci di woo ñi yor dooley réew mi ngir ñu booloo ngir mën a jàmmarloog nguurug Macky Sall taxawu Sénégal ñoom nag ñu ngi ñaawlu mbir mi ba fa ñaawlu yem teg ci di sàkku ñu bàyyi daar ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañu leen di jàpp goog dafa dàqonteeg lii di démocratie ñu bàyyi leen ci lu dul ñu leen di tegal benn sart rawatina ñi nga xam ne politique képp moo tax ñu jàpp leen di li nga xam ne taxawu Sénégal bind na ko te jaarale ko cib bataaxel ca Presse Afrique seen mbokku Maodo Ndaw Saabal tomb net jaajëf sa ndaw jàppuk seen naataangoo yi ñu bokkal di jàng ndongo yi ci mbeddi ndakaaru yi ñu teelu ci Ajaratu Nogay Bey. alxamis ji dongo yu bari ñoo fees ci mbeddi Dakar yi ngir ñaxtu ñu génn seeni naataango yi ñu jàpp ci mbir yi xewoon ci fukki fan ak juróom benn ci weeru mars wi mujj jëm ci wooteeg yoon wi boole ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci taqalaate ngir ñaxtu ñu génn seeni naataango dongo yi dañoo génn yeneeni dongo ci yeneeni jàngu yi ci càmm gi ak yi ñeneen ci ñoom ñoo ngi toll ci ay téeméer topp mbeddi Dakar yi jaar ci yenn ci jàngu yi ngir génn seeni naataango dongo yi génn nañu dongo yu jàngu Kennedy Blaise Diagne Saldia Signe Pierre. Ajaratu Nogay Bey jaajëf laaj bi mooy ndax yaa ngi woor am déet ndax musoo koo ñame Malal ak Mame Mbaye Niang leeral nañu askan wi lu jëm ci ñaar fukk ak juróom-ñetti tamnaret yi moo gën a doon farata waxi tuuma Ajaratu Sukayna leeralal askan wi jëm ci ñaar fukk ak juróom-ñeenti tamnaret yi gën a doon farata waxi tuuma lii la Fou Malade xamal Mame Mbaye Niang ci mbiri tuuma yi mu seq ak Sonko kenn ci waa Y'en a marre moo xamle ne ci ab dëkk njiit yi dañoo war a xool li gën ci askan wi fali nit yu ñu war di saytu ci seen yi taxoon ñu fal leen njiiti réew yi dañu leen a fal ndax li ñu diggaale ak askan wi ci digg yooyu bokk na ci rafetal yorin wi ndéem am na ay njortu nag nit ki soxal daa war a leeral mbir moomu moo gën di toppaate ci ay tuuma yooyu du li gën a doon farata waaye lu mën a nekk mu nekkoon seen mbokk Sukayna Gueye ngir Saabal. waaw Kumba soxna Sukayna loolu daal moo ëpp njëriñ leeralal askan wi ku ne xam sa wàll ci yëf yi su ko defee kon mbokk yi loolu moo buural xibaar yi ñuy jaajëfal ñi jàpp ci xibaar yi ñëpp ba mu yemb dalee ko ca gëstukat ya ca bindkat ya ca dawalkat ya ci lootaaba gi Abdul Hakim Dia ci xarala gi Xaadim Bamba Daaru mu xarala mi ci kàddu gi Dame Diop Sa Touba ñi ngi jaajëfal ñëpp ñuy yaatal xibaar yi dalee ko ca Daaru Muxti FM ca Daaru Muxti Jàmmoo FM ca Noota Guy Jamaa ak ki pangook WhatsApp canal info Kër Ayib TV ak waa Muhallim info di jaajëfal ñëpp ci teewlu gi ak xerawlu gi jërë ngeen jëf kenn dalal jàmm nag des koy suuxat jaa ngeen jëf